wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. gis ngeen Sayda Zuleyxa mi noonu mbokk yi ma ngay xalam amaana loolu wéttali ko ndaxte tàqaliko gi mu tàqaliko Yusuf yóbbu na ko fu metti wéet na lool. waaye gis nga kalima ma ak Rona mu dugg si nañ. سيدة زليخة soxna si Zuleyxa. هذا أنت رودامون. Rudammun yaa nekk nii. هل جئتني بنبأ عن يوزرسيف؟ ndax danga ma andil xibaar bu jógee Yuzarsif. neen ko ba tey mi ngi ci biti daf voyagé woon. يقوم بالإشراف على بناء المخازن mi ngi xool ni ñuy tabaxee magasin yi tool yeeg yëpp ak ni ñuy def impôt yeeg yëpp المحاصيل ومواجهة القحط. liñ doon bay tamit lépp mi ngi koy dajale ngir jaamaarloog bekkoor bay ñëw. بضع مرات وذلك للتشاور مع أخناتون. nee na nag boo ñu gisee mu ne dëkk bi sax mënatu fee toog lu bari waaye mi ngi déggoo ki ñuy wax Axnaatun di waxtaan ak moom. سوف أحاول أن أحدث أصحابي في nee na ko est-ce que am nga benn information ni ndax dina ñëw mun ko waaw. ñu ngi dina waxtaan ak ñi ci palais bi ñëpp. nee na ko waaye li am mooy ñiy garder palais bi ñu ci bëri ay weer ak nii jotuñu sonn seen salaire jotuñu seen payoor. nee na ko yow lañ dénk mbirum palais bi kay kon yow lijjanti loolu. Rudammun nag mii mënta def dara loolu sa ndigal nag comme que yaay borom palais bi moom. nee na ko nag fayal ñëpp seen salaire yi li ñu dese woon fay leen ko. ndaxte palais bii fi mu nekk nii moom soxlaatul ay gardien. bi Potifar déeg léegi daanaka soxlaatuñu ay gardien. ادعي خوفو وسوفر ليحضر. wool ma Idaxuur ak Suufur ñu ñëw. waaye sànq soxna si nag mais il faut pour palais bi am sécurité il faut am ay gardien de sinon dañ ko sàcc rek. nee na ko ñu noppal nañ mi fi nekk ba léegi. noonu ko man dong it mënumaa garder liggéey boobu de may garder palais bi yëpp. xanaa say ndigal rek lay topp waaye nag loolu man rek may garder palais bi moom vraiment mënatuma ko. loolu mënuma ko ndaxte dama cee tuuti lool xam nga palais bu toll noonu benn nit ba koo garder. nee na ko palais bi de bu njëkk de Potifar moo ko moomoon waaye léegi nag. waaye man mi nga xam ne léegi damaa màgget talatuma dara mënatuma dara. duuru woon mbëggeel gi ma bëgg Yuzarsif mu nekk mujj nekk lu taal aw safara ci sama xol bi kon amaana amatuma lenn lu may trouvé waaye tamit daanaka palais bi daal valeur am ba mu amoon amatu ko ginnaaw bi borom palais bi gaañu muy Potifar. nee na ko fayal salaire yi ñi doon garder ñëpp na nga leen fay seen payoor yi waaye wax leen ñoom ñëpp tamit ñi leen mënatuñoo jël benn gardien ba mu des Rudammun moom rek laa mën a fay ñi ci des ñëpp na ñibbi. foofu yow nag na nga xamal waa palais bi waa église bi nee ko li ñuy soxla ñu dootuñu leen ko mën a jox. nee na église Amun dañ ko waroon tëj bu yàgg bi fi yéefar boobu dugg see tuskare ñeel na leen ba ñu waree tëj fa kii bi église bi yàgg na bi fi yéefar bi dugg see Yusuf lay wax ni mooy Yusuf yéefar bon bi nee na ba mu dugg see ci palais bi rek la ñu waroon église bi nekk ci palais bi ñu daal di koy tëj ndaxte boobu lañ xam ne dootuñu am jàmm. bu ñu gis ngeen mbokk yi li leen Zuleyxa wax leer na léegi nee na leen gardien yi mënatuma leen a fay ndaxte xaalis amatu fi kon bu Rudammun rek na fi des léegi ñi ci des ñëpp nañ leen bàyyi ñu dem waaye loolu nag mbokk yi dana jur jafe-jafe yaakaar naa léegi gis nga ñu ngi nii ndeysaan ku ci nekk rek ñu xool la nga am ñu defal la cachet gardien yaa ngi noonu ak seeni jumtukaay ku ci nekk armée bala état joxoon da nga ko koy delloo nag daal di jël li nga fa am ci xaalis daal dem seet beneen métier boo def ndeysaan ngeen noonu ndeysaan ñu nga noonu waaye mbokk li wóorul ci pare dégg ngeen li Rudammun wax Zuleyxa nee na ko palais bu toll nii nga xam ni magasin bu nekk ngi ci daanaka lu état doon dunde moo ci nekk man rek nga bëgg ma garder mënu ma koo garder ndaxte mën nañoo sàcc affaire yu bëree bëri loolu danañ xool fan lañuy mujjee
ah mbokk yi problème am na gis nga waaye église baa ngi noonu di yollee ko ndànk ndànk mu ni kon palais bi dootu am ku ko garder Rodamun rek ka fi def kay léegi Rodamun mënta garder palais bi palais bu toll nii léegi nag nee na parce que li nekk ci magasin bi dafa bari man fi mu nekk mënumaa dem dara rek mbokk yi ci lañ dénk magasin palais bi nee na ko yu Rodamun rek mënta garder palais bi ndaxte magasin bi li fi nekk bari na kon boo moytuwul nit ñi mën nañu koo sàcc. waaye léegi Zuleyxa moom lan la ñu wax nee man kay place nee man yaakaaruma lii dina mos a am man xaw ma nan laay bàyyee palais bi dem sama yoon ay waay man fu ma jëm waay buñ ma dàqee ndeysaan ñëpp la ñu wàññi. ñun dañoo war a dem feneen rek mu ni man xam naa ni arme bi ñoom danañ dem ca beneen palais ba léegi nag ñi nga xam ne ñooy labbe yi nañ dem ca seen palais kii église bu mag ba waaye man nag xaw ma fu ma jëm mu ni man musuma gëm ni lii dina am ndeysaan allahu akbar kenn ki nee na moom ba ma nekk xale ba léegi man fii rek laa xam fii laay liggéey kon buñ ma dàqee man xaw ma fu ma jëm danaa yàqu sama njaboot danañ alku waaye mbokk Yuusuf a ngi noonu ci tukki ba léegi ñibbi seegul ndax daa am lu xew maa lu am solo Manfis am na liggéey boo xam dama caa war a taxawee léegi lettre bi soo yóbbul ko nga joxal ma ko buur bi dafa am yeneen léeg-léeg dinaa jaar ci voie maritime bi dinaa jaar ci géej gi bu ko defee jël ci gaal yi dem loolu mooy voie maritime am na voie terrestre am na voie maritime am na voie aérienne c'est-à-dire fu avion yi war a jaar am na fu yoonu suuf yoonu kaw ak yoonu ndox mi léegi yoonu ndox mi nag la Malick war a jël pour mën a teel a àgg ndaxte Youssouf mi ngi Manfis ba léegi ci voyage am bi ndaxte communes yi ak communauté rurale dafa yokkuwaay boo xam ni régions yi tamit yëpp daf ko yokk fu nekk mu samp fa ay liggéeykat donc looloo tax pour mu contrôler liggéey bi dana def ay weer pour mën a agsi waat moo tax mu ni joxal ma lettre bi buur bi ndax ma mën a àggalee contrôle bi may def ci liggéey bi. ok gis ngeen palais bi wér na de fi nekk ni daanaka amatuñ ay gardien waaye gis ngeen foofu nag mooy église u fi nga xam ni église u palais baa ngi noonu waa jooju nga xam ni moom la ñu wane woon léegi mën a waxtaan ak Zuleyxa da doon wax ni yéefar bi bi mu fi duggee ba léegi la ñu yàqule jublu ci Youssouf ñoom fii la ñu nekkoon église bi mooy église u palais bi léegi nag ñi fi doon liggéey ñëpp Zuleyxa nee na leen yéen ñi nekkoon ci église bi muy labbe yi waxal labbe yi ni leen mënatuma leen a dundal kon nañu seeti feneen dañu dem peut-être seen église bu mag ba. ñoo na fii tey ba tey ndeysaan ñaan amun mi ca mayu ko dara ndax tey mënul bay maye di déglu la mu koy wax laqad ja'altani ash'uru annani abathan aqumu bi def talabi fexe nga ba man sonn naa ci sàkku Yuusuf ba tey mënuma cee jot kon fooye nga ma yow sama yàlla ji ni lii mbokk yi mënul dara de dëgg nag lay sax bu leen jàpp ñi ngay jooy rek ndeysaan gis ngeen mbokk yi dafa am lu xew nag kii moo yoroon magasin palais bi neen dama bëgg soxna si xam ne man defuma dara Zuleyxa bu yëgee li xew dana ma mbugal lu xew fii sàcc nañu li nekkoon ci magasin palais bi de ba ma fa duggee suba teel fekkuma fa dara gaa yi jël nañ lépp allahu akbar
ay waay tuskare naa waay لم يحدث Rudamun lu xew سرقة في قصرنا la moo tax sàcc musu fi am lu tax sàcc di fi am kon لم يكن عليكم soxna si تسريق waxoon naa la الأقراص. neewoon naa la man bul dàq gardien yi man rek dong tële naa ci mën a garder palais bi yëpp ay waay sàcc nañu waay wallaay su ma xamee ki sàcc danaa ko rey de كف عن أيوة عويلك تذكرين ونحيبك bàyyi sa jooy ak sa wax yi sa لن تتمكن بنحيبك هذا أن تخفي عدم جدارتك yi koy war li war ta tax nag nga wax sa tële man xam naa li xew waa baal ma jërëjëf soxna si sa ndigal rek la ñuy déglu ah mbokk yi càcc gi commencé na nag ci palais bi xoola gis nga ah man maa doon liggéey ci palais bi kay dàq nañ ma léegi kay naa sàcc yóbbu rek yëpp maa ko doon liggéey ndeysaan mbokk yi palaatu oreeg yëpp xoolal palaat bi li ma ci daan def ci lekk bu neex rek nga ñi ngi commencé nag ñi comme que dàq nañ leen amatuñ fuñ jëm ñu commencé sàcc bagage yu palais bi nag gis ngeen takkaayu Zulayxa yaa ngi noonu ñii ñoo gënoon ñii ñoo ko daan jege nag ndeysaan cet caq or baa ngoog هذه تحبها السيدة كثيرا لا تأخذيها est-ce que soxna si bii bëggoon na ko bàyyil ko ko fi bii bëggoon na ko de bàyyil ko ko fi هذا أجر سنوات من الرق lii mooy atu fayu at yi fi nekk ay jaam léegi màgget na soona soolaatul li ak màgget la nee na ko atu at yi fi nekk ak jaam lii mooy fayam waaye am na ko leen fi bett de kay mama elle est très vigilante سيدتي ألم soxna si تفقدي شيئا من صندوق المجوهرات؟ ndax sa boîte bi ndax amuloo ci ñàkk اختفى عقد اللؤلؤ xanaa caq or bi laqatu na de أظنني أعرف من الذي سرقه. yaakaar naa xam naa ki ko sàcc xaaral ma dem ما لم يفروا. xaaral bala ñëw rëcc ma dem jëli leen yaakaar naa daal ñi ko sàcc xam naa هاي توقفا. رودامون امنعهما من الخروج. إلى أين؟ tere leen buñ génn ngeen jëm yéen ñaar taxaw leen xëy wa ما الذي تخبئينه؟ loolu làq yow هل كان لنا هذا نفس جزاء الساندويتش. لعمر من المحبة والاهتمام؟ lii mooy fay gi ngeen may fay ci at yi ma nekk yëpp bëgg leen bu nit ñi daal dañu war a caw rek السجن حتى تصبح dañu war a sànni ca kaso ba i sàcc lañ لستما سوى خادمتين بلهاوين. yéen kay du ngeen ay liggéeykat ay sàcc ngeen في أمركما. اركعا لتعفو yéen عنكما soxna si daa war a def ci yéen dëgg leen aywa سيدتي waay waay baal ñu waay soxna وسيدتي baal ñu dégg nga أرجوك أن تصفحي soxna yi ñoom اصفحي waay baal ñu waay سيدتي waay waay baal ñu bu ñu topp أخطأنا juum nañ de ناظري لا أريد jóge leen أن fi أتركما bëgguma leen a gis jóge leen fi aywa أخرجوهما من قصري ñi génne leen sama لو palais كنت nañ مكانكما dem seen لكنت yoon قتلت نفسي. أو كنت nee na ko yéen amu leen jom bu ma nekkoon seen place damay rey sama bopp damay xaru ji وإلا قضيت عليكما جلدا بالصوت. jóge leen fi gaaw bala ma leen a caw فلتحفظك الآلهة سيدتي شكرا لك yàlla jërëjëf yàlla na yàlla fay ok gis ngeen palais bi nag problème yi commencé naa am كأن آلام زليخة لا تكفيها daa mel ni jafe-jafe yi Zulayxa ak méttinam dootul jeex كل يوم bis mu nekk daal daa mel ni taw bi asmaan day wàcc ay balaat sama kaw di ko taw rek tey ñu dem sama magasin bi sàcc ko وغدا ñëw na nag fi nga xam ni fi la jaam yi nekk منذ أن أغاروا على مخزن المؤونة سيدتي ووضع هؤلاء المساكين يزداد سوءا. nee na bi ñu sàccee magasin ba léegi ñi ñëpp dañoo am ay سمعت jafe-jafe أن ndeysaan أوامر liñ doon dundee fa la daan jóge تقضي بأن من يعمل على مزرعة
يصبح مالكا لها مع مرور الزمن. dégg naa ni Yuzarsif moom dafa wax ni képp kuy liggéey ci tool yi rek dala ku am ay tool di ko liggéey dañ dem ba bàyyi la ko لمساكين أخناتون léegi tool yi ñoom ñoo koy mujj moom surtout toolu buul يقوم بادخارها. ñëpp ñoo xam ni képp koo xam ne jotoon ngaa denc dugub rek wala bësi rek après dañ lay jox tool nga moom ko. أنت الأشراف لأهبة كما يهب يوزرسيف. nee na est-ce que du ma may ñii seen liberté comme ni ko Yuzarsif mayee woon ah kooku de jaaxle na. أنتم أحرار. tey jii bis ni tey nekk ngeen ay gor. بل أعطيكم أيضا كل ما goreel naa leen yéen ñëpp من مزارع الحنطة. li ma leen may li ma moomoon ci ay tool yëpp may naa leen ko léegi tool yi ngeen ma doon bayal léegi yéen a ko moom. ah mbokk yi ñii seenu génn ci nekk ay jaam neex na de yal na la yàlla ay aar ay waay kontaan nañ ci moom gis ngeen lu rafet li mu def nee na bis ni tey bàyyi naa leen nekkatu leen ay jaam tool yi ngeen ma doon bayal yéen a ko moom man awma dara lu may suur man ci mbay rek laa doon sukkandiku ngir ci mbay mi laa doon sukkandiku ngir ngeen mën a dund ak seen njaboot mën cee dund nee na ko teraanga bii nga ñu defal duñ ko fàtte ba mukk yal na la yàlla yi aar yal na Zulayxa dund ñu ngi lay sant di la gërëm. أليس حريا بالعاشق أن يتصف بصفات معشوقه؟ إن كان nee na ku bëgg kenn kay il faut lu baax li muy def nga def ko yow tamit فلما لا تعتبر ngir nga mën a am ak dal. كذلك إن كان هو لا يريد شيئا لنفسه فلما تريد bu dee Yusuf bëggul dara ci boppam lu dul mbaaxu nit ñi ak ñu libéré seen bopp kon Zulayxa tamit loolu la war a bëgg gis nga li muy xaatira li muy xalaat nee na ku nekk daal ka nga bëgg la muy def ci lu baax da ngay jéem a def loolu ndax Yusuf loolu rek lay def tool yow yi nga amoon yëpp mooy tool yi daw nga amoon man lu may doyee ay tool man bu ma amoon leneen sax damay mayet pale bi ñii bay lañ xamoon ñii mbay mi lañ doon dunde ñii ni ngi doon bëgg a dee ci xiif amatuñ lu ñu kii kay naa leen bàyyi nee na kon da ngaa bëgg ñu dee ci xiif mun ko déedéet ñun duñu dee ci xiif de loolu du am lu tax ngeen dajaloo fii lu xew boo nekkoon soxna nee na am na ci kenn ci ñu doon liggéey ci mbindaan yi dafa am lu mu sàcc dugal ko ci yére bi daw na nee na ñun dañu yaakaar ne seen yére la nekk ana Rudamun xanaa newu fi waaye man la àndaloon bi may génn gis nga cay ndeysaan وماذا كنت لأصنع بالثياب عندما كان ينبغي لهذه الثياب أن تستعرض نفسها وتقوم بإغواء يوزرسيف nee na ko nu may def bu yére yi bu demee bay wor ba taxaw woon place wor Yuzarsif kon mën na laa war a def man tamit waaye man soxlaatuma ay yére yu ñu sàcc amul solo waaw bu ko moom léegi daa mel ni mun am na mu bëgg de soo ma mayee ndigal daal dama bëgg daal di yeeweeku nag foo jëm لا شغل لي في القصر man amatuma soxla ci pale bi sama nekk fi amatul njariñ أنا جندي man ab armée am soldat la قسم من جيش مصر man mën naa dem ci armée bi ma liggéey foofu léegi waaye su ma nekkee fi nekk gi amul solo daanaka لكننا نحتاج إليك هنا رودامون أنا شديد الطعام nee na ko ñun dañ laa soxla nag fii nee na ko man maa gën a bëgg sax nekk fii waaye nag su ma nekkoon waaye saa yu ma demee fële du dee chaque jour ma ñëw di leen nemmeeku si waaye daal nekk gi ma nekk fi léegi amatul sens man nag xam naa faaleetuma yooyu yëpp waaye nag li la sa xel jox rek def ko baax na mënatuma téye kenn wax dëgg yàlla tey ndeysaan bokk ñu Rudamun bu départ dana yéeme de léegi nag ndeysaan moom dafa wuti beneen métier nee na man soldat la mën naa dem ci beneen palais bi ñu jël ma may liggéey foofu léegi ñu ëpp problème mbokk yi mooy ñi nga xam ni ñoo nekkoon surga yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey Zulayxa yi ci ëpp ñoom ak seenu njaboot xamuñu fu ñu jëm wax dëgg yàlla ku liggéey yow daanaka ay fanweeri at daanaka bi nekk xale ba léegi nga tëb rek bëgg koo jéggal noonu
dana yéeme ndaxte atam yëpp yow la ko jox moo tax état bu la daan jël ci phase bu mel nii bu lay libéré nag la lay jox mbokk yi lettre baa ngi noonu buur bi jot na ci état bu la daan bàyyi da lay jox alal ju bari nga def man xamoon naa ni lépp lu muy xibaar moom Yuusuf dana am yaman ni ko نعم يا جناب الحاكم. nee na ko ndax liir nga lettre bi منذ 5 سنوات خلت وفي هذا المكان وفي محضر جناب أخناتون العظيم قال جناب يوزرسيف إن الكهنة بادخارهم للحنطة إنهم يضعون الأسس لبداية depuis juróomi at Yuusuf waxoon na ko nee na labbe yi li ñu denc ci alal lépp li ñu denc ci kii bi lépp dana yàqu nee na ko la mu waxoon ci juróomi at yi ñu war koo denc يجب أن ننتبه léegi nag seen denc bañ dencoon ñoom kii yàqu na يجب أن يطلع الناس على الضرر الذي ألحقه المعبد بما شقوا في nee زراعته. na ko comme que lii xew na nag mooy la ñu dencoon ñoom waa église ba yàqu na léegi na ko nit ñëpp yëg nee na ko nit ñi kay dinañ yëg wor gi ñu wor léegi nag dañuy xool nañu xool gars yi di leen surveiller baax a baax léegi nag ñu seet nan la ñuy def moom mucc nag ci li nga xam ne mooy problème mu bési boobu ñu am mbokk yi labbe yi li ñu doon jënd din profité diñ jéem a daaneel Yuusuf diñ ko jënd ci blé ak ci mboq lépp dañ koo dencoon juróomi at yi daanaka yàqu na te Yuusuf waxoon na leen ko nee na leen guerre bi foofu la guerre bi léegi du guerru jaasi waaye guerru mbay la mbay ci wàllu mbay ci wàllu bës yi mboq ak yooyu mi doon denc léegi nag xam ngeen ne Yuusuf réservoir yi mu defoon ak réservoir yi waa église bi defoon ñoom ci ay magasin lañ ko defoon waaye Yuusuf li mu tabaxoon def ko ci dencoon ci li nga xam ne mooy blé bi léegi nag waa église bi lañ dencoon moom dafa yàqu moom la ñuy ñëw di ko wax seen sëriñ bi nii. هذا صحيح عالي المقام. لقد قمت بتفقد li ñu doon wax am na de. لقد فسدت الحنطة جميعا. magasin yëpp dugg naa fa xool naa ko waaye lañ fa dencoon yëpp lépp yàqu na kenn mënatu koo dund mënatuñ koo dund lépp yàqu na lañ dencoon ci magasin lépp yàqu na. لقد ختمناها nee na ko dañ منذ ko عدة dencoon pour سنوات sécuriser ko ولم يكن ay at lañ ko fa يفترض denc أن nag يكون لنا فيها أي شغل قبل حلول القحط te amatuñ fi mu nekk nii وإنما amatuñ ci كان benn soxla علمنا بفساد ndaxte الحنطة صدفة فللأسف لم نكن ندري أن الحنطة لا تدوم أكثر من waaye xamuñu woon ni buñ ko dencee mënees koo denc lu yàgg loolu xamuñu ko woon nee na ko waxuma la at sax waaye depuis 2 ans ci la yàqu kon mbokk yi ñoom denc nañu dugub lu mat 5 ans waaye 3 ans rek la def 2 ans yi def yëpp dafa yàqu su nekk lañu denc nee nañu Alex Maaw mënatuñ koo dund lépp yàqu na te ñoo doon profité ak di jéem a gis nga doon profité di njëkkanteeg Youssouf bu Youssouf bu état bi jënd ñoom ñuy jéem a jënd di denc ndeke fañ ko denc baaxul waaye ñu xool denc Youssouf ndax dina baaxam déet waaye mbokk yi gis ngeen labbee lañ amoon yëpp ña nga noonu ñuy sotti ca niim ba ca dex ba waaye nag guddi lañ ko def pour bañ nit ñi yëg leen moo tax la aaya ba waxoon la yàlla wax ni qaala tazra'uuna 7 sinina da'ba wa ma hasadtum fadharu fi sunburihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika 7 shidad ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'aamun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun waaye daa mel ni gars yi gis nañ leen de gardien yi gis nañ leen gis nga guddi lañu saako yi ñu am ci ay dugub ak beleg yëpp ñu ngi koy tuur ci dex gi ndaxte lépp a yàqu ndeysaan. لماذا يرمون الحنطة في النيل؟ nee na lan moo tax fi mu nekk nii nit ñi soxla dugub ñu koy sànni ci kii bi gars yi dañoo dof léegi الجميع مشغولون بادخار القمح ماذا يعني ñëpp dañoo soxla bele bi ñoom ñu koy sotti ci kii bi ci dex gi waaye lii mënta nekk mën baax gars yi dañoo dof léegi wax leen xob nag mi ngi sàkku ndigal pour dugg si mbokk yi am na information buñ bëgg andil buur bi kon gars yi loolu ñu doon làqatu di ko def daa mel ni am nañu ci jot de اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أطلب العفو منكم لحضوري المفاجئ. maa ngi leen di jégalu ci heure bii ma la bett daal lay fekk si ñii garde marsa nee nañu labbe yi ñi ngi tuur lu bëree bëri ci lañ dencoon ca bés ñoom ak bele bi ña ngi koy tuur ca ndox ma buur bi sax bon na dafa fot nee naa loolu mënu woon a ñàkk loolu mënta ñàkk Yusuf waxoon na ko allahu akbar. يا حاجب ادعو لي مالك مستشار جناب يوزرسيف فليحضر. wool ma Malik mi nga xam ni mooy diisoo ak Yuzarsif wool ma ko léegi. أن يروا عمل الكهنة هذا.
léegi nag nit ñi dañoo war a gis liggéeyu labbe yi يوزرسيف قد علم بطريقة ما kon Yuzarsif xamoon na yoon wi ñuy denc فساد الحنطة. xamoon na ni bis bi moom la ñu war a nag la ñu war a xam njariñu dëggantaan li nga xam mooy bés bi ak denc gañ ko dencoon. أنا في الخدمة يا جناب الحاكم. maa ngi lay déglu loo ma liggéey loo ma liggéey. Orin Hob nee na gaa yi ñi ngi sànni seen bés bi ci ndox mi de. هذا هو الوقت المناسب. léegi nag àndal ak nit ñi ñu dem seetaani loolu. نريد أن nee na يعلم loolu الناس waxtu الذي يفعله méngoo la. الكهنة بما شقوا وتعبوا في léegi nag nit ñi dañoo war a xam li nga xam ne moom la labbe yi doon def ak coono gi ñu ci dajoon. nee na ko noo gisee lu Yuzarsif waxoon Malik gaawal demal xool li xew àndal ak nit ñi. buur bi daa kontaan ndax ay noonam gis nga gaa yi ngi noonu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd ndeysaan ñu ñëw ndeysaan di yoxo su ndànk di sotti la ñu dencoon ci playback yëpp di ko sotti ci ndox mi pour bañ nit ñi gis leen. gis nga sa waajoo ci ginnaaw nan na affaire bi gaaw ay gaaw leen sotti gaaw ah yéen lu xew foofu. ما الذي تفعلونه؟ la ngeen di def lan la. mbokk yi Roda mun nag doon na sikk sàkk ci yonent ak Yuusuf nee na ko ah yéen a doon wax nit ñi nañ leen jox kii bi ngeen denc ko yéen nit ñi soxla bés ngeen koy tuur ak dugub aywa tuskare ñeen nañu waay mbir mi ñaaw na nag ba ëpp ay waay tox ay waay yàlla nañu yàlla yërëm waay ay waay ñun weeru nañ waay ay waay gàcce jàpp nañu man mosuma woon a gëm sax yonent ak Yuusuf waaye nag dëgg la nañ leen dem gaaw ay waay bett nañ ni ñaa ngi ñuy xulli rek nañ leen dem ay waay gàcce gi ñu am tey waay allahu akbar mbokk yi la Yuusuf waxoon am na de nee na woon buur bi naa sa xel dal ñoom mënuñoo denc bés bi lu mat juróom-ñaari at parce que technique bi ñu koy denc ñoom xamuñu ko ñoom ñu denc ay magasin ñu xool lañu denc fan lay mujjee tët gaa yi ngi xool nag ban façon yàqu la ndax dafa yàqu wala lu xew ba tax ñu koy tuur ci ndox mi ah ñu xool ñu xoolal leen seen bopp yéen baykat yi mi lii dafa yàqu ki dafa ñuul daa yàqu ba ñuul waa lan moo tax ñu doon wax nit ñi pour ñu jox leen ko ñu denc ko nee na ko dañ koo denc ba mu yàqu xamuñu ñu mënuñoo bañ a tàqale koog moom moo tax ñu koy def guddi làqatu guddi gi ñëw di ko denc pour de ko sotti ci ndox mi pour bañ nit ñi gis ko ah mbokk yi gis nga magasin yi dugg nañ ci nag gis ngeen de xam nga ni lu dem ba am ay jinax ak ay kaña xam nga mooy yàqu ga ëpp na loolu nag mooy la nga xam ne moom la labbe yi dencoon ci magasin yi gis nga dañ doon jënd rek di denc Yuusuf di leen ko laaj ñu bañ di wax nit ñi tamit di jënd ci nit ñi di denc di wax ni Yuusuf da leen di nax waaye gis nga ni mu yàqoo ba ñuul kukk ndekete 2 ans yàqu na ñaari at allahu akbar انظروا إلى الحنطة. léegi nag xool leen bési bi xanaa ñoom labbe war ñoo na liggéeyal nit ñi est-ce que lii mooy liggéeyal nit ñi ñu dénk la ay poste ñaata nit ñoo ci mënoon a mucc ci dee ngir dundali ñaata ci ay baykat lañ ko mënoon a jox ñu bay ko ñaata yoon lañu sonn ci jënd ko denc ko ak lim leen jural lii mooy denc goo xamul denc loo xamul ñii nga xam ne ñooy yor labbe bi ñoom yëguñu sax danger bi nit ñi nekk seen biir lu feesal seen biir rek moo leen intéressé seen liggéey feeñ na kon seen ñaaw liggéey feeñ na lool yàlla na leen yàlla yi rëbb yàlla nañu dee labbe yàlla nañ torox ña nga noonu di yollee koy dem ndeysaan ay waay weerati nañ geneen weeraangee ngoog
ginnaaw firi gént ga moom ñaareelu weeraange gi Yuzarsif gañewaat nañu dal weeraat na ñi nga xam ne ñooy kii bi ñu nekk nii moom nit ñi kóolute gi ñu amoon ci kii yépp daanu na kii xare la Yuzarsif bu defoon erreur mel nii kenn du ko faale dañ ko weer wax nga dëgg de waaye daa mel ne am nga tomb boo laal bu am solo de duñ bàyyi Yuzarsif lu mu am ci ñun rek ab limite la tet waaye sama yaakaar tasul de ba tey bàyyeeguma wax leen nit ñi bu dee kii bi labba yi dañoo juum bu dee dañoo juum ci denc gi kon Yuzarsif moom tamit mooy gën a juum ñëpp moom juróomi at rek léegi labba yi ñoom juróomi at lañ denc mu yàqu léegi Yuzarsif mi nar a denc juróom-ñaari at nag kooku muy gën a yàqule ah nee na Yuzarsif dana juumaat de ña ngay reetaan nee na Yuzarsif dañu doon jëmale jaasi ñaari boor léegi nag dóor na ko boppam ndeysaan ñoom lañ jàpp du noonu ndeysaan nee nañ ñun juróomi at lañ denc mu yàqu waaye léegi Yuzarsif mi denc juróom-ñaari at nag nee na ko mbooloo ñu bari dajaloon nañu meroon nañu ci ñi nga xam ni ñooy labbe yi baykat yëpp dañoo ñëwoon doon leen xool meroon nañu ba nee na ko buñ ci jàppuloon sax gars yi nañ leen duma nee na nit ñi nag li ñu gis ci coono yi daj ci kii bi ñoom mënuñoo wax gëm loolu neen ko da ngeen a bëgg a wax ni da ngeen a kontaan ci li xew neen ko dama leen samay noonu lañ koy il faut ma kontaan lii léegi ab sa noonu kay boo ko notee kay day baax ci yow nee na ñu bëree bëri amun yàgg na fi de lu mat juróomi junni at ñi ko doon jéem a daaneel ñëpp dañoo daanu nee na ko waaye li ma jaaxal mooy nit ñi mere nañ leen de ndax yàq gi yàq dugub nee na ko tamit da bàyyil xel ni ñoom tamit mën nañoo labbe yi mën nañoo am tamit preuve ci wane ni Yuzarsif basam dana yàqu nee na Yuzarsif mooy gañe man xam naa loolu man wóolu naa ko xam naa ni fa mu denc moom denc ba baax na liggéey bi muy def dana baax leen na ko bu jox léegi Yuzarsif danañu xam nag ndax lam doon denc ndax dana yàq wala du yàqu nga ña nga ca Zulaykha rek nee na man wóor na ma ni Yuzarsif moom dana indi ba ay preuve yu leer ci li mu wax léegi nag problème bi mooy mbokk yi mooy Yuzarsif moom denc na juróom-ñaari at la war a denc pale bi ñoom labbe yi juróomi at lañ denc juróomi at yàqule nañ léegi nag problème bi am mooy est-ce que Yuzarsif basam dana baax Zulaykha moom nee na man yaakaar naa loolu dana baax waaw amu leen benn information ci moom nee na ah kay ñoom xibaar mi ñu ngi koy dégg ba tey mi ngi teeba ba léegi ñëwagul loolu xew rek ñu andil ko information bi li ma jaaxal mooy mu ñëw ci kii ba ca du ma ko gis li ma jaaxal mooy mu ñëw ci dëkk bi ca du ma xam ni ñëw na mu ni dañ ko xam na sa xel dal isma inni man dama bëgg Yuzarsif de samay xel ak sama xalaat yëpp maa ngi koy delloo ci moom ay waay gàddooti na xalam nga ndeysaan caay ndeysaan léegi nag labbe yi kon seen bele bi moom yàqu na waaye léegi nit ñi li leen jaaxal mooy est-ce que bu Yuzarsif dana baax kon yow Malick da ngaa bëgg a dem Memphis waaw boo ma joxee ndigal de bëgg naa dem Memphis moom xool Yuzarsif li ma sopp Yusuf gën naa yokk bëgg naa tamit xew-xew yi am ci ba yëpp ñu wax ma ko waaye na nga ko wax ni ko dama ko soxla na daal di ñëw nee na ko soxla gi ko soxla sax ëpp na nee na ko dañ ko soxla na ñëw léegi nu mu gën a gaawee na ñëw incha allah danaa ko wax kay ndeysaan léegi nag buur bi kon léegi am na benn discussion bu mu war a am ak Yusuf waaye mbokk yi Yuzarsif gis ngeen fa mu denc bu kawe la dencoon gis nga dafa yokkoon sax magasin yi
ndax عوضا عن بناء كل هذه nee na ko xanaa lii du يمكن ليوزرسيف أن nee na ko xool ñun liñ amoon mi ngi yàqu léegi yéen ngeen bëgg a denc ñaata at وما كان ينبغي له أن juróomi يأخذ at ثروات الناس المساكين في بناء المخازن. nee na ko alal jëpp alalu miskin yëpp jël na ko tabaxe ko lii ana xaalis bi mu ko def lan la koy jëriñ يمكنك أن تسأله nee na بنفسك. ko waa léegi waxal ak moom mi ngi noonu di ñëw yow laajal ko boppam moom mi ngi noonu di ñëw laaj ko ko ndax ñoom liñ programme liñ bëggoon mooy jàpp nañu Youssouf magasin yi mu tabax dafa bari dafa yàq xaalisu nit ñi jox nañ ko seen impôt yi mu tabax lu mat ñeent ci yëpp ay yàqu lu mat juróom yal na yàlla may leen jàmm maa ngi nuyu لا لا yéen labay lu xew da ngeen di joxe seen bës yi mun ko déedéet ñi joxewuñ de إنه يسأل عن سبب بناء كل nee nañ ñi kay di saboté moo leen ko indi لا تحتاج إلى nee nañ li nga tabax ci ay magasin dafa bari قوله صحيح nee na ko benn rek doyoon na بدل بناء كل parce que yow ñu la jox bariwul أن نقوم بادخار واو. الحنطة في مخزن واحد nee na ko bu ñu amee lii lépp ci ay magasin nañ ci mën a denc li ñu soxla ألخماه كبير كهنة مصر من فساد waaye bu fekkoon benn la ñu def koy la dal alix maahu danañu dal kon هذا هو السر الذي لم أفصح عنه لأحد طوال 5 سنوات loolu mooy secret bi nga xam waxuma leen ko woon nag dafa am nu mu leen nëbboon ci mbir mi يعني yàlla moo ma ko xamal nag moo ma xamaloon secret bi سنبلة. كلنا يمكننا طبعا kon da ngaa bëgg a wax ni ñun mën nañ koo denc mu ne ñëpp ko mën a denc yéen lu ngeen am sa indi leen مخازن من أجل ادخار القمح ñun des nañ beneen waxtu boo xam ni pour mën a denc ku mën a andi rek andi أتعلم أنت كاهن فطن lan moo tax kon waxuñu secret bi أمنع الكهنة nee والمتمكنين nañ leen xam naa ni labbee dañoo muus الاستغلال فقد أمرني الله أن أعيد ñaam alal yi su ma leen ko waxoon ñoom dañuy récupérer affaire bi فإن علم الجميع عندها بطريقة léegi nag moom bëggoon a muccal waa Misra ci ما mbir mi كانت مخازن الطيبة لتكون مليئة léegi بالحنطة ñoom xamuñu yoon wi te man xam naa yoon wi ñu koy denc nee na ko gis nga magasin yi ma tabax te ñu koy wax yëpp du nekk nag lu ñu am ci kii rek lu mu bari bari mën nañ koo denc wuuteeg yéen mu ne waaye nañ dem ñii dañoo soof mer nañ de ndeysaan waaye Malick ñëw na jóge ca Mbuur ba تحية الله عليك yàlla na yonent bi yàlla bi dund ñu ngi leen fay ما أخبار طيبة يا مالك كل شيء على ما يرام عالي المقام kii ba lu fa xew ban xibaar nee na ko lépp lépp a ngi dox منكم kilifa gi أخنتون والسيدة يعودون ndeysaan gars yi mere nañ la de labbe yi ak naatun ak soxna si nag ñoom bëgg nañoo gisee ak yow namm nañ la lool حسنا nee na ko ma wax la ni la pour nga ñëw dañ laa soxla وأخبرهم ميمي أننا سابور. سنكون هناك اليوم kon yow da nga may jiitu nga waxal ma waxal waa dëkk bi yëpp ni leen dinaa ñëw incha allah ndeysaan yaay Mimi Sabour ma ngi noonu fas yéene nag jiitu ji yaakaar naa li ma buur bi doyee am na solo de ah mbokk yi mi ngi noonu nag gis ngeen Roudamoun mi ngi noonu moom li ko zol léegi nag mi ngi noonu léegi nag dafa déposé woon ay dossier ay kayit pour nag mën a liggéey ci ci état bi nga xam ne mooy état kii bi comme ko jógee na ci état Côte d'Ivoire bi léegi ñëw ci état bi nga xam ni mooy état Amin Hawtit Arabia te toog fi turam léegi tudd Akhenaton waaye tamit am beneen mission boo xam ne moom la ko Zulaykha dénk mooy mu nekk ci fi nga xam ni mooy kee bi bu Yusuf di ñëwee rek wala xibaar bu jógee Yusuf mu mën koo am. Mimi Sabour Mimi Sabour Mimi Sabour xameetu ko sax ndeysaan Roudamoun yaa nekk nii أن تكون في منفس برفقة يوزرسيف ماذا تفعل هنا؟ yow da ngaa waroon ànd ak Youssouf loo ko doon def damay ñëw wax kilifa gi ne ko Youssouf dina ñëw tay ji ci Memphis dina jóge Memphis ñëw ne ko loo fi wut nee na léegi nag fii ma dénk moom lay garder léegi ni kontaan naa ci daje gi ma daje ak yow Youssouf léegi rek mu ak ci Téba bari na lu bari lu ma la war information yi ma la war a jox waaye bàyyil ba ma dem nekk li moom dama kontaan allahu akbar Moro Moriat Moro Moriat ngoog demal ca pale ba nga wax Zulaykha ne ko lim doon xaar léegi mu ñëw mooy Youssouf allahu akbar ko koy Moro Moriat léegi nag gis ngeen Roudamoun am na beneen poste buñ ko jox am na beneen liggéey léegi nag foofu lañ ko dénk moom mu koy garder
c'est-à-dire mu mel ni ay douanier luy dugg si rek ak luy génn mu xam ko jox nañ ko information mu ni lu xew Yuzarsif a ngi ñëw de foo jëm mun ko Yuzarsif nee nañ mi ngi ñëw يجب أن ينال هذا الجندي حظوة. لا يليق الخروج عن هذا النحو، هذا ليس لائقا. nee na ko kii moom jox ko xaalis bari xaalis bi ñu waxoon ne ku ñu jox xibaar bi ni Yusuf ñëw na ñu jox la ko jox ko waa ji. هي ليست على ما يرام. ay waay waa ji ndeysaan dal na ci kee de dal na ci xéewal de nee na ko soxna si melokaan wi mu nekk baaxul de daw leen ko gaaw daw leen dab ko sàng ko di ñun léegi ay mag lañ waaye moom yëgatul nag sax mag la xool leen ko ndeysaan kee départagul moom mi ngi daw di ko teeru ji rahimahallah yàlla miskin waaye ñëpp a ngi ndeysaan dem di teeru Yuzarsif allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim mbokk yi daa mel ni kilifa gaa ngi noonu di ñëw Yusuf alayhi salaam allahu akbar bi jamalihi wa bahaihi هو بنفسه كبير وعزته المستشارين الكريم صاحب المقام الذهبي إنه المعبر waaye kilifa العظيم gaa ngi nii يوزرسيف borom place bu kawe baa ngi nii kii mooy firikatu gént mu mag bi borom xam-xam baa ngoog géwal yaa ngi koy defal li ñuy wax sàmbay mbayaan de ndeysaan ñu ngi koy tàgg waaye mbokk yi gis ngeen gaa yooyu gàddu kii bi pour mu toog ci comme buur ba mooy yeble basam ñun nañ ko yóbbu mu toog ci fi nga xam ni ci la buur bi daan war na ko gàngunaayu buur bi indi waaye moom toog ci kaw nit ñi du mbiram de waaye xool leen Zuleyxa mbokk yi Yuzarsif dégg na ko xam xool leen Zuleyxa mbokk yi gis ngeen bu njëkkoon gis ngeen fi mujj mbokk yi nee na moom déedéet man du ma yëg ci kaw ay nit dama ñëw ngir teggil nit ñi seen diis waaye ñëw ma ngir war leen allahu akbar dégg na baatu Zuleyxa ba de waaye nag xamul fan la nekk ci mbooloo mi ma nga mele daa sori ndeysaan yàlla miskina yaa laha min miskin ay waay ndeysaan dana départ leen allahu akbar mbokk yi jikko bu rafet a ngi foofu lay du feeñal ñi nga xam ne ñoo gàddu bant yi muy gàngunaayu buur bi nga xam ne ay nit ñoo koy gàddu bu ci buur toogee moom la buur yeble woon ni nañ ko gis nga mi noonu ñu yóbbu waaw di ko yóbbu moom la ñu waxoon nañ ko ci teg mu ñëw waaye moom nee na loolu du ko def te gis ngeen li mu defati yéegul ci affaire bi dafa ñëw pour wàcceel nit ñi lii ñuy teg seen kaw waaye ñëwul pour teg leen ay diis moom borom jikko ju rafet la loolu lañ koy jàngee mbokk yi mooy nit ñi da ngay fexe ba lépp loo mën a def ba wàññi leen seen i jafe-jafe wàññi leen seen i seenu bi yan woyofal seen i mbir nga def ko loolu lu am solo la yonent yàlla Muhammad jàngale na ko Seydina Anas radiyallahu anhu nee na liggéey naag moom moo njëkk tudd Xaadim Rasul ñu bàyyi ko xel moo njëkk tudd Xaadim Rasul muy mbindaan yonent yàlla Muhammad mu ni liggéey naag yonent sallallahu alayhi wa sallam fukki at musuma wax lu tax defoo lii musuma wax lu tax nga def lii waaye mbokk yi gis nga mbindaanu Zuleyxa yi wër nañ ko ndeysaan ba sonn fekk ne moom ma nga woon ca teeru ga لماذا كل هذا الإصرار على رؤية يوزرسيف؟ soxna si lan moo tax ngay teg sa bopp yi jafe yi xanaa da ngaa bëgg cofeel gi dañ هو الآن شاب جميل وذو جاه أما baa xam nga ni Yuzarsif mbëggeel gi nga ko bëgg nii dana la fàdd de yow Yuzarsif léegi xale bu góor bu rafet la yow da ngaa màgget yow kay nag wax dëgg soolaatul xanaa da nga xoolaatal sa bopp ci seetu bi nag sama seetu waat ay bu toolee ba bu doon jamono jam amee doole la allahu akbar tay mbëggeel mbokk yi de mbëggeel gi xanaa yéem na leen أني أصبحت قبيحة da ngaa bëgg a wax ni kon léegi damaa ñaaw loolu nga bëgg a wax moo tax nga naan demal xooli seetu إن رآني الآن waaye dana ma xeeb moom Yusuf kon Yusuf bu ma gisee damay xeeb fi mu nekk nii damaa ñaaw léegi وهرمي est-ce que dana ma ayibal ci sama ñaawaay ak yooyu non ndeysaan daa gëj a seet سيدتي المسكينة اهدئي سيدتي ay waay soxna si waaye اهدئي al miskina ay waay soxna si waaye léegi انظرا
إنها تمشي وهي مكسورة الخاطر. وخول الشغل ndeysaan mi ngi lottu na ndeysaan day dox léegi ndeysaan. هذه زليخة soxna yaa ngi noonu di waxtaan de. نساء مصر. أجل kii mooy Zuleyxa kii moo gën a rafet ci dëkk bi. تعبر أزقة طيبة nee na moom la المحمل فوق أكتاف عبيدها. kii moo daan moom lañ daan tag ci kaw mbaggu nit ñi mu nekk ca kaw. muy mooma de bëggeel rek. Yuzarsif waaye du ma def loolu waaye nag. ñëpp a ngi koy seetaan. سوف أعود للقائه ثانية لكن لا waaye bi naa dee waay. لا ينبغي أن يراني علي أن أرى نفسي Yuzarsif war maa gis ci anam bii kon أرى إن كنت ما زلت زليخا man maa war a xool sama bopp léegi damaa war a dem ca seetu ba nag xool ndax nan laa mel أرى نفسي war naa